مرامي عند الله. ñu fas yéene dugg ci bunt bi nga xam ne moo jëm ci tukkib jolof bi. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop nee na sunu sëriñ di sëñ Mbàkke Buso mi doomi nijaay sëriñ Touba nettali na ma ne li waral sëriñ Touba sañ ci jolof mooy bi sëñ Touba nekkee Touba dafa mujjoon dëkk ba bari nit lool jaxasoo bi bari lool ñu bari ci donga yi yépp samp fa kër ñi nekkoon ci dëkk yi wër Touba ñu ci bari ànd ak seenu njaboot toxu ci Touba loolu nag tax donga yi sëriñ Touba daan tarbiya mujj di jaxasoo ak waa dëkk bi te loolu gënalutoon sëriñ bi ndax tarbiya dafa am lu mu laaj ci ak beru ndax sëriñ Touba li mu bëggoon mooy lépp nosu ñiy jàng alxuraan beru ci wet ñi jàng xam-xam beru ci geneen wet ñi nekk ci xidma bi it beru ci wet su ko defee kenn du yàqal morom ja ci ab liggéeyam te moom sëriñ bi it ñiy jàng di jaxasoog ñiy liggéey sax gënalu ko rawatina nag ñuy jaxasoog ñeneen ñoo xam ne jànguñu nekkuñu ci xidma bi lii lépp nag boole ci sëriñ Tuubaa ngi xeroon lool ngir waajal yoonu aji màkka ak siyaara ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba jotoon na ci diisoo ak lenn ci ay jegeñaaleem am na kenn ci sunu mbokk taalibe yi naari gànnaar yi mu bokk ci waa Daymaan mi ngi tudd Muhammad ibnu Muhammad al Abhamiyu nettali na ma ne ci at moomu fekk ñi ngi woon Tuuba sëriñ bi nee na ko xanaa bëggoo dem Makka ak Madina Muhammad nee na ma ne ko waaw loolu rek di laa bëgg xawma ku ma ciy dimbale nag nee na sëriñ Tuuba ne ko kon de man ngaa dem sa kër nga waajal sooy ñëwaat fekk at mi sori ñu mën a ànd màkk Muhammad nee na ma daldi dem ngir waaj ak waajal sama njaboot bala maa dem màkk waaye man daal awma lu may jekki-jekki rek dégg coowul sëriñ bi ak tubaab yi ma daldi xam ne rek musiba am na daldi ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. sëñ Mouhamadou Lamine Diop mu ne kon maa ngi dellu ci li ma doon wax muy leeraluk sëñ Mbàkke Buso googu nee na sëriñ Mbàkke Buso da koo nettali ne ko bi ñaar yooyu xewee muy jaxasoo gi ñuy jàng di jaxasoog ñiy liggéey ak jaxasoog ñeneen ñu dul sax ñuy liggéey ci la ma sëriñ Tuubaa woo ngir diisoo ci ak man ngir bëgg a sañc beneen barab boo xam ne la mu bëgg ci jàngale ak tarbiya ak xidma dana ko fa mën a am te kenn du yàqal sa moroom su ko defee lenn lu ne mu dénk ko kenn njàngum alxuraan mi mu jox ko sëriñ Daam Abdourahman Lo njàngum xam-xam mi mu jox ko Cheikh Ibrahima Faati su ko defee mu ànd ak ñoom dem fam bëgg a sañc ñi des nag ci njaboot gi ak njabootuk donga yi ñu bàyyi leen Tuubaa sëriñ Tuubaa daldi ne sëñ Mbàkke Buso yow nag nga des fii ak ñoom ci Tuubaa doon magum kër gi ñii siyaara ak ñii indi àddiya nañuy yem ci yow koo ci seetit ba jàpp ne ko war a ñëw ci man la nga bàyyi ko mu ñëw koo xam ne it jàpp nga ne jarul muy agsi ci man nga téye ko waaye lépp rek nañ ci yëgoo sëñ Mbàkke Buso nee na ma ànd ak moom ca la mu wax ne ko lool de xalaat bu baax la yaakaar naa suñ ko defee li nga bëgg dina am insha allah ci noonu nag ci la sëriñ bi tàmbalee waaj waaye kenn yëggu ko ku dul ñi ko jege rek waaye bi mu dogoo nag ci génn te fekk li mu doon waaj yépp mosu cee waxtaan ak sama wayjur muy sëñ bu soobe te man it waxuma ko ca dara ndax man sama wayjur dama bàyyee woon ak sëriñ bi bàyyee ko sama lépp ba mel ne sax amul ci man soxla ndax bàyyee gumma bàyyee ak moom sëriñ bi nag xam na ne du génn dëkk bi mukk te yëgalu ko sëñ bu soobe moo tax ba mu ko waxee loola diis lool ci sëñ bu soobe ngir xam gu mu xam buuri Jolof yi ci seenug fiiraange boole ci ñàkk sago lool wuuteeg lool ñi nekk fii ci Bawol ak xam gu mu xam doomu soxna yi dëkk Jolof ni ñu ñàkk a mën a muñee seenug njaboot mbaa seeni taalibe di ñëw ci sëriñ Tuubaa nga xam ne li ci waa Bawol mën a muñeeku si néew sax fekku ca waa Jolof moo tax sëriñ bu soobe doon ragal lool ne bu sëriñ Tuubaa demee Jolof mën naa am jafe-jafe ci ñaari kuréel yooyu muy sëriñ si ak ceddo yi
sëriñ Bousso bi it maslaan ak sëriñ Touba ngir yebbe ko ci yoonu Jolof wa ndax moom day ko xam Jolof lool xam seeni aada xamit ne bëgg-bëggub sëriñ Touba wuute nag lool ñoom seeni bëgg-bëgg ndax moom dafa yàgg ak ñoom waaye lii lépp nag taxul sëriñ Touba dellu ginnaaw ci li mu nar ndax nit yàlla yi bu ñu xësee dogu ci mbir duñ ca dellu ginnaaw mukk loolu ci seeni principe la bokk buñ xësee dogu ci lu baax ba noppi di ca dellu ginnaaw day mel ne ak murtat ci ñoom dee sax moo leen koy gënal moo tax sëriñ bi ak li ko sëriñ Bousso bi wax yépp taxut mu dellu ginnaaw ca la mu naroon ci atum 1312 dëppook 1895 ci atum tubaab ca weeru koriwa ci la sëriñ Touba daldi laxas ànd ak ay dongaam wuti Jolof ndax seet na seet waaye li mu bëggoon gisul barab ba mu mën a amee ci Bawol ndax barab yu bari ci li wër Touba da cee bari barab yu amul ndox wala bala ngaa jot ca ndox ma sax faaw nga jote ca ak ñi dëkk foofa mbaa nga maslaa ak ñoom ci lu la neexul te sëriñ Touba moom loolu du mbiram looloo tax mu daldi dem Jolof ca Mbàkke Baari ci barab boo xam ne fa la ay maamam dëkkoon bi ñu agsee ca barab boobu nag bay waxanteeg jaraaf ya nekk foofa ci la ay ñagas-ñagas tàmbalee feeñ jaraaf ya tàmbalee wax naan lii de miinuñu ko woon ci sunu doomi soxna yi dëkk fii ñii kat dañoo ñëw bëgg a nguuru ci sunu kaw ak bëgg a xëccoo ak ñun sunu suuf waaye nañ xam ne de loolu du fi amee mukk ndax ñoom ñii kat yàgg nañoo dégg seeni mbir waaye ndeke liñ leen di waxal lépp dëgg la waaye nañ xam ne nag fii moom duñ fi am jàmm mukk te fa suñ yéenee bokk ak ñoom suufu Jolof loolu lépp nag di li sëriñ Bousso bi doon junj sëñ bu mag bi waaye nag lii lépp day wane ne bu yàlla naree tasaare ngëneelam ci ab jaamam day xiirtal aji iñaan ñu yor seeni làmmiñ ngir yàqal ko loolu mooy lim naan wa iza araada allaha nashra fadilatin tuwiyat ataaxa laha lisaana xasuudin sëriñ Mouhamadou Lamine nee na naka jekk ni sunu borom daan def ak niti yàlla yi rek xéewal googu la defal sëriñ Touba jaarale ko fa mu jaarale woon yooya gaay ci teg leen ay nattu ndax walan tajida li sunnatillaahi tabdilan te góor yàlla gu ma su jóg wuti boroomam faw sunu borom dina ko nattoo ay noon yu dëkk ci di ko lor loolu nag di fiiraange goo xam ne sunu borom daa bëggul waayam di gis leneen lu dul moom mbaa keneen ku dul moom ndax sunu borom kat bu la mayee jàmm bàyyil ak sa sago amaana nga jeng jëm ci ku dul moom mu teg ci ne ñoom gaay yàlla yi sunu borom da leen a jox leerug jalaal ak leerug jamaal ci leerug jamaal gi nag ci la mbindéef yi di wommatoo wut si leen di rot ci seen kaw mel ni ay weñ te duñ ko sañ a bañ ndax yàlla def na gaa yooyu di ay bunti yërmande moo tax képp ku nar a texe rek sunu borom dalay tàggat ci leerug jamaal gi nga wuy ji leen waaye ci leerug jalaal gi leen yàlla defal nag mooy waral ñi nar a texee di duñ leen nangul mukk dañuy wëlbatiku doon seeni noon duñ gis jenn worma wala ak njub ci ñoom te fuñ toll di sikkal nitug yàlla kooku di saboote seeni taalibe ak di ayibal seeni mbir fuñ toll waaye noonu yooyu nag ak lu seeni pexe bari bari duñ ko mënal dara ndax ñoom nit yàlla yi sunu borom moo leen di wattu ba faw lu dul nag nitug yàlla koo xam ne sunu borom moo namm ci moom mbir moo xam ne day bëgg fayantoo ca noonam yooyee ba tax mu seetaan wali woowu ay noonam mënal ko dara yàlla moo ne inna minal mujrimina muntaqimuna nee na man yàlla de dinaa fayantoo ak waay tooñ yi kon yàlla nu yàlla defal jàmm ba nu bokk ci ñi nga xam ne leerug jamaal gi dina leen xëcc jëme leen ci nangu niti yàlla yi kon daal lii mooy mbirum sëriñ bi ak donga yi ca njalbeenug Jolof sëñ Mbàkke Buso nee na bi taalibe yi yëgee ne sëriñ Tuubaa tuxu na Jolof nag ku ne ci ñoom dangaa daal def sa yitte ci noo ko fa fekkee ku ne jël yoon wala gën a jege wuti Jolof ñi nga xam ne it dañuy sàkku ndimbal te fuñ gis jëmmi sëriñ Tuubaa rek seen aajo fajo daldi cee topp loolu tax na Tuubaa mujj ñépp gàddaay ko kenn desatu fa ku dul koo xam ne daa mënta dem mbaa mu nekk ci yoonu dem bi lii amee nag li nu tëraloon maag sëriñ bi te mooy balaa kenn dem Jolof jaar Tuubaa fi man
programme booba dal di yàqu. te lii sax nag mooy li mën a am ndax sunu boroom lu mu nar faaw dina am te yàlla moo naroon li ci Sëriñ Tuubaa fu mu nekk nit ñi fekk ko fa te kenn mënta nos nañ ko fay fekke. ceddo yi nekk ci réew mi nag rawatina waa Jolof lañu daan gis mujj nañ gis lu ko raw. ña daan dégg mbirum sëriñ bi it léegi teg nañ ci seen bët. ñoom ñépp daal di dégg mbirum Sëriñ Tuubaa ak waa Jolof. nit ñi bàyyi ko fu ne kaw ak suuf te booba ni réew mi demee woon ceddo yoo fi nekk lu leen neex def saa su ne ñuy dal ci kaw baadoole yi. nit mën naa xëy doon borom alal balaa ngoona du dese dara ndax ceddo yi dañuy siif seeni alal di leen rey di leen jàpp ay jaam muy jëf yu yàgg yu ñu doonante ci seeni maam ba agsi ci ñoom. waaye loolu lépp nag teewul amoon na ci ñoom askan yoo xam ne ak li ñuy jubat yépp daan nañ leen wormaal. duñ jëme ci ñoom mukk ab safaan jàmm rek lañu mas a seq ak ñoom. ku bëgg a fexeel nit sax boo làqoo ci askan yooyu ñu bàyyi la. te askan wi Sëriñ Tuubaa bokk nag daa bokkoon ci askan yooya. loolu nag jaaxaloon na ceddo yi ndax askan wi Sëriñ Tuubaa bokk tax na xamuñ fuñ mën a jaar ba song ko. leneen leen ci gënoon a jaaxalit mooy tubaab yi fi nekk te yilif réew mi sañu ñoo song kenn te amuñu ci seen digal ndax français yi kat dañoo baaxoo woon di def réew mu ñu faagaagal buur yu magee fa nekkoon ba yilif ko dañuy jël ñenn ca seeni doom takkal leen ay ndoomba tànk ñu nekkal leen fa mel na ñooy doxal mbir ya waaye ca dëgg-dëgg demewul noonu. tubaab yee leen di digal ñuy def di leen tere ñuy ba. Sëñ Mouhamadou Lamine nag yéemu lool ci soppiku googu am moo tax mu ne seetal li yàlla di def rek ñii mu mayoon ñuy def ak a dindi nu mu leen neexee tey amuñu sañ-sañ ci def dara mbaa dindi dara lu dul rek dafa neex tubaab yi. mu daldi ne bi lii amee nag nga xam ne ceddo yi mënatuñoo def seen jëf yu ñaaw yi ñu daan def ci jullit ñi muy di leen song ak di nangu seen alal ndax tubaab yi ñoom ceddo yi dañoo wut yeneeni pexe. mooy lan mooy influencer tubaab yi. loolu nag defuñ ko ngir bëgg tubaab yi faagaagal jullit ñi de ndax ak lu mën a xew ñoom ñoo yilif ñépp ci kaw waaye dañoo bëggoon rek tubaab yi boyal leen ba ñu mën a am occasion songu jullit ñi nangu seeni alal nañu ko daan defee ca la jiitu. moo tax dañ daan dem ca tubaab yi di leen yóbbul ay information yu leen di jaxase ak jullit ñi naan leen diw de war ngeen a seen mbiram ndax yéen rek la bañ. wala naan leen diw de moom nanguwul a fay impôt wala diw de mat naa bàyyi xel ndax ragal nañ lool fitna bàyyi ko ci moom. mbaa ñu ne leen sax diw de mi ngi dajale ay fasinaari góor yu bari ak i ngànnaay. mbaa ñu naan leen sëriñ diw de mat naa gëstu ay mbiram ndax nit ñi déggal nañ ko lool te bari na ay taalibe lool yu ko déggal bu ne leen woon tàbbi leen ci géej gi sax ñu def ko. ak xeeti wax yooyu daal yoo xam ne day tax jullit ñi ak tubaab yi duñu neexoo. lii lépp nag ceddo yi dañ ko daan wax tubaab yi ngir am ak yoonal ba mën a songu sëriñ bi. bëggoon rek tubaab yi ne leen songu leen wala ñu ne leen lijjanti leen ko. waaye fekk booba français yi ñoom yeewu nañ lool ci pexe ceddo yi te xam nañ tamit li xew lépp. waaye nag bi jàmbat yi baree ci ñoom rawatina muy jugee ci koo xam ne nee na seen nit la te moo lay informer lépp lu xew du ñàkk nag bis nga jéem a xool la mu lay wax ndax dëgg la am déet. rawatina nag ku mel ne Sëriñ Tuubaa mii nga xam ne tubaab yi toogaguñ ak moom xamaguñ mbiram dëgg-dëgg te moom sëriñ bi it deesu ko tuumaal ba muy ñëw ci ñoom di setal boppam mukk. te it jamono jooja ñi daan jaxase Sëriñ Tuubaa ak tubaab yi dañ daan nuróole sëriñ bi ak ay mbokki sëriñam ya fi nekkoon te muy ñoo xam ne dañoo àndoon ak seeni donga di jihaat ak yéefar yi ngir taxawal lislaam muy ku mel ne El Hadj Omar Foutiou ak ku mel ne Maba Jaxu Ba ak ku mel ne Ahmadou Seexu mi nga xam ne moo doon xeex ak waa Kajoor te ñu faat ko ca Samba Sadio ci atum 1875. kilifa yu baax yooyu la rambaaj yi doon tudd tubaab yi di leen wax ne su ngeen jógul ci mbirum Ahmadou Bamba nag ni ñoo ñëwee rekk def loolu lay def saa yu amee doole ci seen kaw rekk lay jëm moo ki taalibeem. bi ñu leen joxee xibaar yi nag ci la tubaab yi dogu fas yéenee xool Sëriñ Tuubaa ak luy mbiram dëgg-dëgg. ginnaaw dogalub yàlla nag lii rekk mooy sababu zaahir bi jotale tubaab yi ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ku ne ñemeel na la boppam amul wenn ay wu ñuy ragal ci moom du xëccoo ak kenn àdduna mbaa lu koy nuru. ni penku soree sowwu noonu la sëriñ bi soree ak niti àdduna yi
wallahu ala ma naqulu wakil. kon dogalub yàlla rekk leen boole, waaye li tubaab yi bëgg sëriñ Tuubaa bëggu ci dara, li sëriñ bi bëgg it tubaab yi bëgguñ ci dara. kon budul woon a dogalub yàlla woroom nguur yu ndaw yi sax duñ ragal dara ci seenu nguur, rawatina nag woroom nguur yu mag yi nga xam ne ñoom jekku nañ àdduna lool. waaye lii lépp nag day dëggal rek li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne inna ashadda annaasi balaan al anbiyaau fal awliyaau thumma al amthal fal amthal. yonent bi alayhi salaatu wasalaam neewoon na ñi nga xam ne ñoo gën a metti ay nattu ci nit ñi ñooy yonent yi. bu yonent yi jàllee wàlliyu yee ci topp, bu wàlliyu jàllee ka gën a ragal yàlla mooy gën a metti ab nattu ci àdduna. ndax lii règle bi, maanaam li nga xam ne mooy baaxoo am, képp ku la ëpp ak ngëm moom la àdduna di gën a won ginnaaw, mooy ëpp ay nattu. ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni ad-dunya sijnul mu'mini wa jannatul kaafiri. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ku gëm yàlla àdduna day mel ci moom ni ab kaso, ab yéefar nag àdduna day mel ni àjjana ci moom. sunu boroom it wax na ci alxuraan ne wala laaxiratu inda rabbika lil muttaqin. àjjanay ëllëg day sunu boroom mi ngi ko dig ñi ragal yàlla. Cheikh Mouhamadou Lamine dellu si ca lam doon wax mu ne kon bi jaxase yi demee nii nag tubaab yi dem ba àgg foo xam ne mënatuñoo ñàkk gëstu mbirum sëriñ Tuubaa, ci lañ tàmbalee nag di yónnee ay ndaw ci moom, di ko yónnee ay bataaxal ngir bëgg mu wuyu si leen. ñu def ko ay yoon sëriñ Tuubaa wuyu siwul, ngir doon xaar ndigalul boromam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ci noonu tubaab bi it jàpp ne li sëriñ Tuubaa def da koo def ci coobareem. ña doon rambaaj it tàmbalee woon tubaab yi ne leen naka jekk ñun ñoo nekkoon ci dëgg. ci noonu ci la tubaab yi dogu nag yabal fa ko ñuy wax Leclerc mi nga xam ne moo nekkoon Louga, mu ànd ak ab armée bu néew ngir jëli sëriñ bi Jolof. sëriñ Mouhamadou Lamine nee na lii mooy li doxoon ci diggante sëriñ bi ak tubaab yi ci nettalib sëriñ Mbàkke Buso, doonte am na lu néew lu ci soppi. wa aqlaami wa qalbi wa jussati liman fi nabi a'la fatan xayra jaashi'in muluku zamani li ulinu bila azan bimati sujaan qahiran lam yunashi'in